nan xam loolu te dugal ko ci suñu bopp bi sëñ bi fóolul te kat bari na ñoo xamante ni bii mbooloo mii di xarange buñ génnee ñu yanu seen i oto te fekk na dégg nga maanaam al kalbu golo wala xird moo ko gën a ëpp daraja fa yàlla sëñ Tuubaa na ko wax ci Masaalikul Jinaan doon ko fi wax léegi. kon yëngutu bi nan ko seet lu mu doona buñ def rek nekk si kim ku geesu yóbbaale la xamal la ngay dugg lu mu ndax sëñ bi nee na du caagi nag loo gis mu wutumbal rek aw mbiskit la du caagi nag dégg nga lépp luy leer nga seen ko guddi rek mën naa gindi dégg nga nit ku réer kon nanu seetaat sëñ bi kat wàccoo na ak nun noo ci des de te it sëñ bi daa am dégg nga façon nit yoo xamante ni ñi ko topp ngir adduna dong lañ ci am ñi ko topp ngir poète adduna dong lañ ci am ñi ko topp ngir yàlla nag te li mu la digal nga nekk ci nag danañ am adduna am alaxira yàlla nañ yàlla boole ci ñooñu wasalaamaaleykum